gan yenn càggante yi ba jëlewuloo ci loo tabaxi sa dund yaa ko def ah te yàlla alquran ba mu daj lu mu ci wax won na la dimension ba fa mu yem boo ko mëtalul yëg lu mëtadi ci sa dund comme nun mëtalunu ko boo ko ëppalee yëg lu ëpp ci sa dund comme tubaab yi dañu ko ëppal muy ñaari extrême yi benn baaxu ci parce que yàlla it fi mu yem nga yem fa waaye boo ko desalee nasax la te yàlla du dimbale ku nasax boo ko ëppalee musiba la yàlla alquran bi mu ko jox fa la miracle yem ci wàllu verbe mais verbe sublime la comme ni ko góor gi waxee mais verbe sublime fokk mu am action rénovatrice bu koy gunge looloo tax yàlla buy wane kéemtaanu alquran day dàq bët parce que kéemtaan feeg bët a koy gis dafay mbedd mu tax yàlla kéemtaan yi mu jox yonent bi yépp xel la ko gisloo afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha est-ce que am ngeen compétence bu ngeen defee analyse ba décortiquer li ma nëbb ci sama alquran kooku nag ci ñu nit ki laaju meex problème mu xel la wa laqad yassarna alqurana lidikr fa hal min muddakir yàlla nee na alquran pour mu jariñ leen jarul encyclopédie yu bare ñu ne ko lu mu jar mu ni xol bu antu parce que xol bu antu mooy jariñoo alquran waaye njàng mu bari du ko jariñoo moo tax law anzalna hada alquran ala jabal la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah waaye wa tilka al amthal nadribuha linnas pour lan waxul laallahum yasaddaun laallahum yatafakkarun Yàlla nee na li ma waajale alquran def ko ci xeeti njariñ poids ba ko ko yenoon doj wa toj kon nag yéen ñi tax ma wàcce ko ci yéen waxul ni yéen it bu ñëwee ci yéen na ngeen toj parce que nit bu jàngee alquran toj lu mu koy jariñ laallahum yatafakkaruun mu may leen ñu mën a jeneer fu ñuy teg seen tànk looloo tax yàlla wàcce ko moo tax réalisme boobu tax yàlla waxe noonu ci alquran mu mel ni kon nag
nga mag ñi bu fekkoon téere rekk moo leen di jàngal kon ñu mel na ñépp. mag ñi su fekkoon ni téere rekk moo leen di jàngal ñu mel ni ñépp wante xaqaayiq yi nanguwul loolu nanguwu ko. moo tax ku mel na kilifa yi ñu am di wut kilifa ne bu fekkoon téere rekk la jàng nañu téere yépp. bu fekkoon téere rekk la jàng nañu téere yépp. la góor gu baax ga waxoon ca Kokki Maam Mor Xuja Kumba bañ ko ne gànnaar téere yu amul fee nga fa mu ni fii itam ngis xama ngi fi. kenn du xeb sa ndono ëpp naa def gis xam moom la imam Maaruf waxoon. imam Maaruf dafa xëy rekk wax papaam ak yaayam ni leen nii ngeen di jëfandikoo diine Isa ibnu Maryam Isa santu leen ko. ñu xuloo caag moom ba yenn ko yóbbu ko ca làbbe ba. labbe ba waxtaan ak moom ba àggal ni leen seen doom bi téere jàngalu ko malaaka ko jàngal. te loolu dafay am bu doon ñépp ci téere yi lañuy yem àdduna tukki. xaqaayiq yi ñett la alxaqaayiqu rabbaniya ci la yàlla sédd yonent yi bu dee ci xeetu muhammad alxaqaayiqu almuhammadiya ci la yonent bi sédd axtaab bu ko defee nag bépp xutb boo dëkkal walla bépp waliyu boo dëkkal am na li mu jànganoog yow ci téere bi am na lu mu ca xam loo xamul te ba àddunay tukki doo ko xam. loolu kenn du ko weddi maa ngi ko wax ak sama mbokk boo xam ni ëpp na di mbokk sama wóllëre la te man taalibe Muhammad la moom taalibe Muusa la parce que yahudi la. mu ni ma Cheikh Seydi El Hadji Omarul Fouti est-ce que mënul woon am résultat bu day na bi mu am te coono bi mu daj du ko ci fekk. ma ne ko mën na nekk waaye ci
charte bi mooy fekk xaqiqam teguwul ci kaw jihaad. ma ni ko parce que téere yi du ko jàngal xaqaayiq yi ñoo koy jàngal. bu fekkee xaqiqam dafa tegu ci kaw jihaad bu jihaadul du dem. ma ni ko te ku ko xam-xam ni du fo. parce que benn góor yàlla jox ko ci baatin lu day na li mu jox Cheikh El Hadj Omar. mu jàng ci téere lu benn doomu soxna dootul jàng muy ñaari cër. mu am fit woo xam ni benn xarekat dootul am fit wu ni toll. muy ñett. mu am ci wërsëg loo xam ni xamatul fu mu koy def. kooku su toppee àll bi di jihaad c'est que xaqiqam dafa tegu ci kaw jihaad. bu ko deful du dem. mais loolu ñoom ñoo koy xam. waaye ñi ci mbedd mi duñ leen àtte. mënuñu leen àtte. loolu rekk la kenn ku nekk ak sa xaqiqa. am na bés ma dem Louga seeti Cerno Muntaga Taha Sëriñ Babacar yabal ma fa. ma agsi toog maa ngi ñaq. ma ne ko góor gi tey dafa mbooyu. mu ni ma bu ko waxati mukk. mu ni ma sa maam Cheikh El Hadj Omarul Fouti daan nañu ko encercler ñetti weer yi mbooyu ba dootul am lu mu naan te mësu ko tawat. moom itam daan na encercler ay nit nangami weer du bouger ndax bañ leen a may fu ñu jaar rek dem ba ndox mu naan dootu ko am te mësu ko tawat. kon nag yow voiture rek nga jóge ci Tiwaawan ba fii di tawat tàngaay yaa ngi tas sama yaakaar.